loolu mooy tax ñuy bëgg toujours discipline bi mag ñi yare ñi ñu am yépp ñun ñépp ñu ciy tënk suñu bopp waaw ndax sunu boroom pour jox yonent bi gëddaam ak it bëgg mu bàyyee xel daf ko joxe ñett ñi ñu leen tudd ni ko ñii ñépp ca kaw lañu newoon ni ko gis nga malaaka yee nga seen ca kaw lañu newoon mu ni ko waaye dara taxul ma wàcce leen lu dul wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak ndax dañu mel ni dañ ma chantage pour di ma wan ni kii nga fi indi nii ñoo ko fi jiitu yàlla wax leen ni leen xanaa du man ngeen di waxal innani a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun bu dee yéen a fi jiitu woon it li ngeen nëbbu ci seen biir xam naa ko ndax bu ma ko xamul woon duma leen wàcce daal di koy joxañ Iblis ne ko moo fi représenté jinni yi waaye moom it wàcce naa ko mu ni ko lu tax mu ni ko rëyu fitra ndax baatu ana xayru minhu ma gën diw rëyu fitra la waaw mu ni ko tam moo tax ma wàcc ko joxoñ ko aadama ne ko te pourtant mooy sa baay waaye tey nag fugitif la ndax dama ko dàqe ci asamaan sa mu ni ko lu tax mu ni ko teraanga yi kenn amul ma jox ko ko ba noppi ay détails di ko tardé kon nga xam ni am na loo xam ni boo ca bokkee seetal la gën rekk nga tënk ci sa bopp ndax dafa bari yu nga xam ni dafay tardé nit waaw lu la yàlla jox te mu jig la nga jàpp ca bu dee am nga ñoo ko mën a partageel nga partagé ko ak ñoom waxoon naa leen fii ca kër ga ca laylatul qadr ba ma wax leen ni leen laylatul qadr yàlla daf ko ñaan mu partagé guddi gi ak laylatul jumaa waaw partagé ko ak laylatul wuquufi bi arafa partagé ko waaw ak laylatul nisfi min Shaaban waaw partage de connexion yooyu la ci la lépp nekk waaw ba tax na kon nag boroom sañ sa ñëw na dama xamoon ni moo may dàq sañse moo tax ma sol sama yére yu tukulóor yi rek waaw waaw kooku waaw waaw waaw
waaw waaw waay yow daal dama lay booleeg Serigne Habib rek moom mu dóor affaire bi waaw